salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xamante ni yéen seetaan seen xarit seen mbokk M2 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare waaye tamit di leen jox seen wàccuwaay di leen tuubal bu baax a baax ci génn gi tey ki nga xamante ni moo di premier ministre Ousmane Sonko demoon na ca diwaan bu Daaka moom fa demee nag am na ay kaddu yu mu fa yëkkati kaddu yu am solo yoo xamante ni dénk na ko xalifa bi yoo xamante ni tamit xalifa bi génne na encore dénkaat ko ci ni ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggee mu defee ko noonu jàpp naa ne tamit noonu lañ ko defee ba tax na damay ànd ak yéen rek ñu dem seetaani li nga xamante ni mooy vidéo complet bi rek incha allah bu leen fàtte tamit di abonné en plus tamit ngeen di like li nga xamante ni moo di vidéo bi kon su ko defee rek sama gars yi topp ñu dem. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp waaye di jiital ci nuyoo gi jëmm ju tedd gi di suñu sëriñ di suñu kilifa di suñu baay muy moom Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Ba di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jotalil ñu ko njaboot gi yëpp waaye jottali ñu ko taalibe yëpp ñi jot a teew ci Daaka bi édition 2025 ak ñi fi teewul te seen yéene jiitu leen fi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fi ziar gën a kawe di am mbégte teew fi lool d'abord ci turu son excellence monsieur le président de la république di Bachir Diomaye Diakhar Faye ñun ñëpp xam nañ ni daaw ci nëgëni si moo fi teewal si woon boppam ren nag Daaka bi tombe ak mu am ngànt bu ko woo bitim réew mu yebal ma ànd ak délégation bii nga xam ne limal nañ leen ko sànq nee naa ñëw teewal ko fii ci cérémonie bu am solo bi ba démb ci guddi bu ñuy déggante mu ngi ñuy jox yóbbanteem ak message am buñ ko war a andil fii ci sëriñ bi président nee na ma feddali sëriñ bi kóllëre gi nga xam ne fasante na ko ak moom fasante na ko ak dëkk bi fasante na ko ak njaboot gi président nee na ma dalal sëriñ bi ni lépp loo xam ne état war na koo def pour yombal Daaka gi ba ñi fiy ñëw mën a def seeni ibaadaat ci xel mu dal incha allah fi léegi yàlla nga koy may mu nefi dina ci taxaw te yéene mooy at wu ne ñu yokk li ñu defoon par rapport ak bi weesu président nee na jàpp na ni li sëriñ bi di liggéey yemul ci Daaka bi kese ndax at wi ba at wi mat bés boo jël waxtu woo jël xam na ni sëriñ bi ay jéegoom ay jëfam ay yitteem mu ngi ko jagleel exclusivement diine gi ci jàngale ci former ay nit ci tasaare ko ak ci sàmm ko moo tax mu ne yéene gi mu am yemul rekk ci Daaka bi ba Daaka bi jot waaye lépp li nga xam ne sumb ngeen ko ci liggéeyal borom bi moom joxe na ay ndigal gouvernement bi ñu taxaw seen wet jàppale leen ci defe naa yéene président nag ci diine kenn dootu ko natable ci réew mi ndax
wax nañ ko léegi jël na loo xam ne lu am solo la taxawal ko biir présidence de la république jublu ci loo xam ne bis bu ne ñuy saytu lan mooy soxla kilifa diine yi ak diine gu munti doon ba pare taxaw ci mu jël ab ndaw muy sëñ Jim Dramé mii ànd ak ñun teg ko ci loxoom mu wéyal liggéey boobu yemul ci loolu mu ne bëgg na amaana fii ak budget 2026 bi ñu jëm nañuy inscrire ay crédit ci budget bi pour santé bi pour éducation bi pour agriculture beeg yeneen ak yeneen noonu la fas yéene budget Sénégal ñu bind ci lii budget diine gi la pour di jàppale lépp lu jëm ci diine gi moo xam daara yi wala jàngu yi moo xam xew-xewu diine yi ak lépp loo xam ne dafa jëm ci diine gi kon kooku defe naa wane na yitteem ci diine te fas yéene ci ànd ak kilifa diine yi kon président nee na yéeg na ni daakaw ren gii yàlla def na ci sutura ba mu am ci niñ ko buggee woon donte lépp mënula mat waaye daaka daan naa gën a métti daaka ren gi loolu ñu koy sant yàlla ñun ñëpp état bi def na ci lim ci war a def te ci conseil des ministres le président ci communication joxe ndigal teg ko sama loxo ne ma lépp luñ fa war a def xoolal ak gouvernement bi bu fa dara manqué fanaa ministre de l'hydraulique ngi nii Cheikh Tidiane Dièye nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci hydraulique miin daaka gi lool nag ndax démb ak barki démb daan na fi ñëw def fi ay fan ut néegam ni ñëpp kon xam na daaka gi te taxawaayam ren defe naa ñëpp gis nañ ko ministre Jean-Baptiste Tine ngi nii ci lépp lu jëm ci kaaraange muy intérieur def nañ ci liñ ci war a def mbirum santé ministre Abdoulaye Sy ngi nii lépp lu mu ci war a def moom it pour dara du manqué defe naa taxaw na ci ak yeneen ministre ci liggéey yëpp télécommunication Alioune Sall ak keneen loolu dañ ciy sant yàlla waaye gouvernement bi nu mu def nañu delloo lépp ci loxo yàlla bu jaaree nii ndax gis nañ ñu ëpp doole foofu aji Màkka ak Arabie Saoudite nu mu am doole ak lu mu ci def ay milliards gis nañ léeg-léeg dañuy ñëw aji Màkka problème am fa yoo xam ne ay bakkan sax dina fa rot kon bu demee nii nañ ko delloo sant yàlla te di ñaan yàlla bépp daaka bu ñuy taxawalati ilaa yow mi diin yàlla nañu ko yàlla defal mu gën bii sax ci dal ci teey ak ci nooy kon président nee na mi ngi delloo njukkal kilifa gi di ko ñaanal wér-gu-yaram ñaanal ko yàlla bàyyil ñu ko fi ay ati at ci kanam ba lii nga xam ne mu ngi koy wéyale ci li mu donn ci ay waajur mu mun ko wéyale at mu ful ko ba mu ëpp solo muy daanele nag ci di ñaan yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii ci fukki fan yi nga xam ne ay góoru yàlla daje nañ fi defuñu lu dul jaamu yàlla taxawal ay naafila taxawal julli juróom jàng alquran jàng téere yu baax yi tàllal seen loxo di ñaan yàlla na yàlla nangu ful ko muy ñu Sénégal di njëriñu réew mi waaye di njëriñu Afrique ak di njëriñu àdduna bi yépp kon lii la ma président santoon ma jottali ko ci kàddu ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu may ñu fekke ko
déwén yu bëree bëri asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf monsieur le premier ministre, kàddu yi rafet na lool. li muy rafet jëf ji ko jiitu moo ko gën a rafet, yàlla na yàgg lool. bi ñuy lim léegi dañoo fàtte seetee Gorbel Ba moom itam kenn ku ne xam tax